nanga jaaru foofu de bii yoon daa jóge fii wàcc suuxante ma dem directement ci Maam Alassane wallaahi yàlla def ci ndimbalam waaw kumbalaay laay maxtaar laay madina yàlla def ci ndimbalam mu indi ay preuve Maam Alaaji Malick nee na ba mu waxee way ñu wen bee paase ne shamsul huda min hunaha rewjudina akrim bi badarin awalin wa xitaa yow mi nga xam ni yaa ngi may déglu te gën maa maîtriser téere bi déglul bu baax ñun jànguñu Maam Alaaji Malick li mu ko wax aajawul sax ñuy dugg ci yenn xam-xam yi dakaa wax ci rek mu nekk jumla yoo xam ne ma fiir la rek yoo xamante ni bii compliqué wul shamsul huda mu ne minhu nahaar wujudina akrim bi badarin awalin wa xitaa nee na jant boobu ngeen di dégg mu ne ñun ñii ngeen gis leer yi nekk suñu jëmm ak suñu xam-xam ci moom lañ ko jële mais li ma yéem akrim yéemul bi badarin ci weer woowu mu yonente lu la ci yéem mu ne awwali fële ca màkk waaye yéemu naa ci waxitaa ak fii ñu ñëw di tëjaat mbir wala looloo ko yéemu li tax mu yéemu ba mu jege metti naa dal na fa ngor mawlidu yoo fi ba mu feeñee te ni may ma diyu koy bir moo tax ñu mën ko jox tur yëpp Maam Baay Laay yaay Muxtaar yaay Mahmoud yaay Mansour yaa di yónneen te bu soodaan yaa fi wooteel sunu buur ba Maam Maodo ne dama yéemu ñu ne que lan moo la yéem mu ne ci weer wi lan moo la ci yéem mu ne awwalin tàmbali gi xool fa mu tàmbali mais ak lu la ci yéem mu ne waxitaan yonente rek fi am ak tàmbali am fi ak tëj xanaa kon kay il faatihi li maa uxlika wal xaatimi li maa sabaxa yéen a ko wax boole ngeen ñaari wax yéen a doon wax ni ma yoo ngi ñëw mu ñëw ngeen naan moom akrim bi badarin awwalin waxi ba yàgg mu ne huwa sirruna huwa nuuruna huwa manjuna wa huwa al-mushaffahu inda yawmil xisaab nee na lii nekk ci suuf te gisu leen ko ñun ñu toog ci kaw rek neen li nekk ci suuf moom Maam Bamba bañ ko laajee dafa ni shamsu sumuse raxsu ruhusi xayrul anise lilawliyaa nee na mooy jantab jant yi shamsu sumus ndax li tax muy jantab jant yi jaajëf li tax muy jantab jant yi ay jantaa ngi fi dañoo laaj Maam Bamba ne ko dañoo gis nga ne yàlla def ma nekk ab jant alini bil masaya misla shi min loolu la wax ndax nee na ba mu ñëwee yàlla dafa ni ko soo bëggee lii ngay ut ma may la ko danga may way te bu ci boole yonent bi nee na ma way ko boolewu ma ci yonent bi nasal juuda wal ula wal jalal malikul mulk zul huda wal kamal xanaa kon yonent bokk si yàlla ne ko waxal loo bëgg mu ne ko alini bil masaya misla shi min xatli miim shi dama bëgg kat nga def ma miim siin topp ci beneen miim topp muy samsu siin miim siin boo ko boolee di jant ñu daal di koy def jant kon d'accord nañu yàlla def na ko jant ñu ne ko waaye nag am na koo wax ni moom nga fi àndal kooku lan la mu ne kooku mooy jantab jant yi mooy samsu sumuusi waaw jiit nga kilifa nga mu ne kooku yemul ci waaye mooy rasu ruusi mooy kilifa yi
kooku kan la mu ne xayrul anis mooy ngën ji wéttal fan mu ne li law li yaa yi yonente démb fële kenn gisu fa wàll yi ba muy wéttali ay wàll yi waaye fii bi mu fi ñëwee dafay fekk wàll yi wayal ma abibu laay sa jiwaala way sëriñ Bam taggal ma allah ci maalik si borom may bi yaa ci jamaale jiinu maasee borom xel yu rafet yi di wàlli di way yàlla tagga yonent moo war jaam mais danoo xamul ni bàyyi laa moo di ko Bamba kii mooy kan mu ne samsu sumoosi xayrul unoosi rahsu ruusi xayrul anisi li lawliya samsu sumuusi rahsu ruusi xayrul anis li lawliya nan lañ koy xàmmee sifa di dóori bakrul budóori baadi di nee na sifa su duuri mooy saafara dënn yi xam ngeen ni lay lay la mooy defar dënn ala bi zikri la yemu ca mu ne diyaa uduuri bay lay mooy leeral kër yi yemu ca mu ne badrul bu duur mooy weeru weeri mu ne baa di diyaa nu lu rafet lu ne bay lay ko mën a feeñal xam ngeen jigéen di dem jàkk lu rafet la ku ko feeñal fii ñuy gis ni jàkk ji ku xam taarix fi lañu juddoo jigéen masta dem di julli ci jàkk fenn rek la jigéen daan dem di jullee ci jàkk mooy baabu rijaal walakin doona baabi nisaa fii duxuul suma xuruuji laa tana maam Bamba ne nan ngeen koy xame mu ne baa di diyaa lu rafet liñ naan lu rafet su amul woon ni ko bàyyi lay feeñale moo tax ci way wii maam Maodo nee na muskaana xat at na am nee na bi yàlla defee mu daal di feeñ xat ataa fawzun lana nee na ci la sunu texe bàyyi lay moo fi ñëw andi fi jigéen andi fi góor ci jàkk waaye xam ngeen ni rafet na moo gën jigéen ñi dem ci boîte yeeg ndëpp yeeg sabar yi maam Bamba ni baa di diyaa yi moo mën a feeñal ab taar ñu ne yemuñu ci loolu te bàyyi lay lu tax mu leeral kër yi da ngeen daan gis képp ku gis fii walla yéen xam ngeen ni ëtt bii bu fekkente ni kii mu ngay fóot kee mu ngay togg am na lu ñu daan leerale kër yi kii bu dee fóot mii da dox seen diggante bu ne laay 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 Mamadu Rasulullah laay laay kële tontu ko ne laay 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 gëm na noo limaamu laay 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 nga gis kii di fóot kii di togg ju koy paasante diyaa uduuri kon nag ñu jóge foofu dem doxantu dégg sunu mbokk yi di wax naan Maodo di ab janta loo bañ bañ mu tiim la di leer lii la yàlla kon yàllaa ko def moo di ab jant ñu ne maam Maodo yow jant boobu loo xam ci jant boobu ndax yow mu ne déedéet Shamsul Huda min huna wujudna akrim bi badarin awalin wa xita kon moom puus na jant bi maam Bamba puus na jant bi moom puus na jant bi gaa yi dox nii topp tefes gi fekk benn góor fii ñu ne ko dañoo dégg jant bi mais xamuñu kan la bàyyi laay ne leen li baykat yi wax bàyyi laaye leen yay ca téere bi yàlla buur bi nu moom nun leen fa yeye xam-xam ba nekkoon ca mafuus moo ko saytu woo leen waar leen ñu gàntu gëm yay sellal maam Bamba yaay jant bi mu ne déet samsu sumuus maam Maodo mu ne Shamsul Huda mag ñu ñëw ci Seydina Limaam mu ne xool leen alxuraan la mu wax wa shams jant bi wa duhaaha dafa am yoor yoor yay na leen am de kon jaratoon laaj jant bi
ba yàgg mu ne Muhammad samsu sumuuse xattalaat fil mahdi daan ne ulama wi ub leen téere jamaana dikk na alaay jamaana mbetta la alaay jamaana du li nax alaay sogoyaati ulama wi jom lu ngeen tëj mujj ngeen ci borom jamaana ñu koy sikkar alaay baay laay baax na ay laay yor yor baax na jàmmaay laay gëm yàlla yembaan am baay laay yàlla noonu ñu ne ka jantanga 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 roolaay saay mu ne leen kay jantab janta ya fenk na fii jantab janta ya fenk na fii maam baa ma ne samsu sunuus maam Maodo ne samsul huda bàyyi laay ne jantab janta yi def ni loxo bi ne fenk na fii ci saw bi ne ulama yi kon ub leen téere yemunu ci loolu bàyyi laay si la ne kon hamdan lahu bituloo shamsi mahribana faradda laylan nahar ba'da suluha sant nañu yàlla ñoom bi ñu poussé jant bi ku nekk nga ne doo jant bi bàyyi laay bi ñu ñëwee moom dafa ni mooy jant mag ñi di xool bàyyi laay man kan jantub diine lislaam dangaa fenk nuy mi ñu doon wóolu leer yaa ngi baawaan fu ne dangay jantu njolloor ñi gàntoo ngi ciw guur te lii wóor na kuy gor ci diiwaan bu ne jantub diina yaa tiim nga ñu gëm ña ku mar di nga naan ci géej leer yaa ngi baawaan kon maam Maodo la mu wax maam Bamba wax lan moo tax mënuñu kaa nangu maam Maodo ne bi mu fenkee bi ko yàlla dogalee mu fenk ci la sunu pexe ñëw xat ataa fawzun lana xam ngeen ni tey su bàyyi lay fenkul woon jigéen ñi ba xam ngeen du ngeen mas a dem jàkk même boo gumulee bàyyi lay di dem jàkk bu ko gërëmee ki tabax jàkk ji di gërëmee ko Seydina Limaamu mi tax nga dem jàkk ndax moom rek moo fi ñeme woon andi jigéen ci jàkk dégg na ci lu ne nag wax nañ ko ci lu nekk nag waaye mag mi nee na ginnaawam mu daane fi alim bu ne borom xeej di yaa jam ñu daarloo ci xam-xam jaw ci seen kaw nga jël ndam si biir yaa fu ne wallaahi ab jant fenk na biir yow buy gindi réer la lañ bëgg te way rëy rëylu ak réer dañuy fàllas fa niiraan moo te ngeen a waaxu ñëw laaj say dee borom diine wallaahi nee na ab jant fenk na biir yow buy gindi réer lii lay jaxase woon jaaxal la ba xamoo ko amoo firi wi bàyyi lay moo ñëw dal di koy firi yemunu ca nag ñu ngi ci jawharatu kamal mu wax ni allahumma salli wa sallim ala ayni rahmati rabbaniyati ñu ngi may dégg wal yaaquutatil mutaqat alxaayitati markazi foofu wal maan damay tëb loolu mu ne wa nuur ak waan mutakawwinatil adam allahumma salli ala nuur ak waan mutakawwinatil adam mu ne salaatan tu'arrifuna biha iyyahu mu ne yow sama borom ñu ngi ñaan nga dal di dolli wóoloo xéewal ci ki nga xamante ni bi gox fu mu leer rek moo yor leer te moom Seydina Limaamu mais nee na li ci yéeme moom fu mu nekkoon laay jaajëf mu taxaw wi la fu mu nekk ak sopp ko dafay am de lu jiitu bi ngay feeñ Dakaaroo ngi woon fii waaye siiwul xamee suuf booba turam woowa ak gox ba Imam Saxiir ne ba yàlla jëree cëram dugal ci suufi jàmmalaay mu ne xéewali sax na ci saw bi mbooleem xeeti jox si la mu ne tubaab bi sax ak arab bi ñëpp jox ci la bàyyi lay moo ñëw fii fekkoon mu wow kenn soxlawu fi dara kuñ ci mayoon ay hectare nga bañ
booba dañu daan nooraani ak a nawetaani jublu fil bul daan mu ne yow yàlla maa ngi ñaan ci sanga boobu nga xamante ni bii fu mu taxaw bërëb ba sopp xam ngeen ni fii soppaku na fii ñu tudde fii cité pël wallaahi azim ay mag a ngi fi bi leen bàyyi si caw ne da leen bëgg a dagas ñu ko dafa sori dëgg la fii boo jéggee tali bi jëm jàmmalaay nii ku ñu fi bëgg a dagal nga dafa sori fii jëm nii ci kaw ku ñu fi bëgg a dagal nga dafa sori bàyyi lay ne yaatal leen sax kat yi gan yaa ngi ñëw ku xamoon dëkk bi xamaat ka tey di nga xam ne soppaku na sunuy maam yi bu ñu dekki woon kenn mënta yóbbu sa bopp sa kër dañuy réer ndax ni dëkk bi soppako te benn jëmm rek moo ko waral moo ni lépp may fekk si fii xam naa boobu ba léegi ñu ngi wàcc jëw xër te dinañ ko jël insha allahu taala ndax la mu ca wax nee na markazil foo wal maa fii mooy centre de formation kenn rek moo fi yor fu muy former aw nit centre de formation fenn rek mooy Seydina Limaamu mu ne ba tey leer yaa ngi baawaan réew mi fees na léegi ñëpp a ngi laay di roy bàyyi laay ci diine almeer yi sax boo fa demee am na sikkar yu ñuy sikkar te bu njëkk laayeen rek koy sikkar la ab néew wax naa leen barki démb yonente nee na weeru koor sama xeet ñoo ko moom ñun waa laayeen ñoo indi sopp koor ku fi sopp koor si ñun nga ko jële daanaka lislaam bi li fiy daw lépp lu fi waaye def ci ñun nga ko jële te bàyyi laay pourtant jàngut kon nag way woowu naka nit ñi càmbaraat xoolaat way wi bu baax danañu xam ni kenn waxul ku dul Seydina Limaamu leeralal naa la nee naa la dafa jóge fële Medina wàcc fii ci Ngor dem ci maam Kumba Ndoye alxuraan nag leeral na ko fa laa oqsim bi maa tubsiruun ak wa maa laa tubsiruun maa ngi gën ci li ngeen mën a gis ak li ngeen mënul gis lañ la nu mën a gis mooy bi muy jóge Medina jaar mag jëm fii maam Alaaji Maalik gis na ko Baye Ñas gis na ko maam Bamba gis na ko waxuma nag ay maam Misel Seen ak ñooñu waaye ñett ñi ñoom gis nañ ko ndax lu amul seede baaxul maam Alaaji Maalik nee na simtu bu roox boobu dafa mel ni rek nës ba nës melax ni rek Baye Ñas ni moom dafa mel ni rek ker maam Bamba ne moom dama ko gis ñu teg ko ci kaw kaar loolu mënees na ko gis mais lan la ñu mën a gis bi muy jóge fii ci xunta ma di dem ci maam Kumba Ndoye loolu kenn mënu kaa gis gars yi ñëpp ko gis nag bi mu demee xunta ma waaye jóge xunta ma ñëw ci maam Kumba Ndoye ak maam Alassane noonu ko maa fa laa wax si maa laa toog suro yàlla neen am na lu ngeen mën a gis lu ngeen mënul gis lii mënees na kaa gis maam Alaaji Maalik gis na ko sang bi muy départ di ñëw maam Baye Niass gis na ko kii di maam Bamba gis na ko bokk la nag maam Michel Sène maam Michel Ndiaye gis na ko kii nga xamante ni bii mooy maam Jibril Gueye gis na ko mag ñu bari gis nañ ko mu jóge fële wàcc fii ci xunta ma kon nag loolu sunu xéewal la nga bokk ak maam Kumba Ndoye ñu ne la moo jur Muhammadu Rasulullah loolu neexul te xam nga li ci gën a yéeme fi may tëje wax ji mooy képp ku bokk ak maam Baye Laye te gëm ka laa wax bu ñu ne allahumma salli ala sayyidina Muhammad dañ naan wa ala ali ñu seddal yàlla nag ku mu yàqal nga suuf yaa ngi koy amee ci gëm Baye Laye loolu moo gën ay naafila moo gën ay wér moo gën ay julli ndax yàllaa la yàqal bokk rek gëm ka te nag su ma dëkkoon ngapparu gii mën a fubal lool dem fubali laayeen fii du ma fi jar dara waaw dafa génn xeet waaw dafay bàyyi laayeen dafa bàyyi ngapparu dem di fubali laayeen waaw kon yow mi bàyyi lay nekk ci say tànk nga bàyyi ko fi loo def nit amul lu du mbokka ñun ñii ñëpp bokki Seydina Limaamu la nan la ñu mën a nangoo te sa maam def fi lu maami kenn yàlla ñu ko yàlla fayal billahi ku liir wala nga fekk ñuy rob di nga xam ne ñii wala xat karam naa bani aadama wallahi wax ni Baye Laye moo ko dund xoolal liir bi dañ koy tuddal yàlla bu ñuy wat ñuy tudda yàlla semaine wax naa ko ca way wa
xoolal ni ñuy teeroo kuy gan ci àddina bala ngay am semaine nite ci àddina bu dee góor nga dina la xarfa bu dee jigéen la ñu may la borom kër ma ne waaye xoolal nit ñuy yóbboo ku jëm àllaaxira sa fit du dem nii ngay ñibbee àllaaxira gaa yi wër la solal la sanga la tiim la ak tur yàlla bu màgg yoo xam ne maam Alaaji Malik nee na baat bi fu ñu ko tuddi ku fa teew texe nga malaayikullaahi laa zultum minal kurama ku fat bu jaam mais tuubaali man xadaal xanaa kon néew bi texe na ñam de te wallaahu yasalu ma matlubukum fa isa ma jawab tanaalu kulla ma shi'tum lan la ñuy wax bu ñu dencee ba pare tudde yàlla ba toog denc pare lu ñuy wax ñeent fukki ixlaas ak benn lu ñuy wax yàlla na yàlla def na yàlla na ko yàlla xare aljana yàlla na ko yàlla yërëm te jéggal yàlla bu ko yàlla toppee dara dëkk ko ñaanal maam Alaaji Maalik nee na wallaahu yasalu ma matlubukum bi ngeen indee néew ba tekk ak seen laa ilaaha illallaah lu ngeen bëgg mu ne fa isa ma jawaabu bu ñu tontoo mu ne tanaaloo may naa leen kulla maa shi'tum li ngeen bëgg moo tax néew laay na ajowul muy toog comme dañu tudda yàlla mais yàlla na yàlla def mu dem illa yi na léegi mais du toog ci yàlla wéeri asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi ñaanal itam soxna Asufa ñaanal Baye Ndiaye Ciss ak njaboot gi yëpp wax dëgg yàlla ni ma koy faral di waxe rek moom amel nañ ko cant amel nañ ko ngërëm ndax fii journée bi moo gaa yi ci ndékki yi gaa yi dem fële ci pénc mu fekk leen fa ak ñoom yàlla na yàlla def bàyyi ka fi defal ko wir defal ko sutura defal ko teraanga mu fekk lépp njaboot gi defal ko ak njabootam wax dëgg yàlla ñu ngi leen di ñaanal ndax léeg-léeg ngeen gis yu rafet yi suñu ginnaaw Baye Zal macha allah léeg-léeg fii ñun ñu soxla ay garab sëy naa ngi nii macha allah daal yàlla na yàlla fay leen yokk xéewal yi ñaanal gaa yi yëpp wax dëgg yàlla yàlla na yàlla def xéewal dañ doon leeral rek pour nga xam ne ci téere mat ni boo ko xoolee di nga xam ne li mu junde lépp maam bàyyi lay moo tax ab laayeen ci nit ci sa technique rek di nga xam ne laayeen du toog ci bàmmeel ndax maam Alaaji Maalik bu ngeen tuddee yàlla pare yàlla dana laaj lu ngeen bëgg te li ngeen bëgg la leen di may am de moo tax gaa yi duñ fa toog yàlla fayal bàyyi la ñu ngi naan ñu ñaanalaale Mbaye Sarr loolu la ñu wax de nee na ñu ñaanal rek waaye itam macha allah ñu ngi koy ñaanal ndax doom ju nu déggal doom la ju nu déggal ndax lépp lu ma ko tere lépp lu ma ko tere même bu ko bëggoon sax da koy bàyyi te xam na ni man du ma ko dugal ci macha allah parce que man bëgguma ànd ak nit ku ñàkk personnalité bëgguma ànd ak nit ku ñuy yeb ku ñuy tuutal ku ñuy ñàkkal fay man bëgguma loolu man damay bëgg ku bu may àndal na maam Seydi daan def bu génnee nga sol mu ne la dellul demal nga changé solal nangam ak nangam man dama bëgg ku may àndal foo génn ñu naw te moom mii macha allah gis ñu leen seen li nit ñiy def fi waykat yi man naka waxee dama ne que naa la ci seen même buñ la invité yi loolu bu ko ci mere bu ko mere ma man moo bàyyi muudu mi ku leen invité maa nekk bu leen dem baye boo waykat yi mere ndax man duñoo mere wàññiwu ma dara mais maa leen ko tere maa ni leen ay son et lumière rek xaw ma lumière son xaw ma lan nangam ak nangam maa leen wax ni leen ku leen ci invité bañ leen ñu déggal ma ci lool te nag mbir boo koy taxawal da ngay am ab daayira ñoom am nañu daayira nga xam ngeen ni ñoom bu ñu jugoon ne dañuy taxawal dara lu kenn ñëwul ñii dinañ leen ñëw mais dugg na ci géej googu ndax géej la goo xamante ni bii képp ku ci dugg di nga dajeeg say naan yoon chaque jour ma wax naa leen bari ki démb soo demee ba dégg a waykat mu ne dama am staff pour la diine ji ah xanaa kon loolu dootul diine ji de waaye diine ji moom am staff ci way nangam ak nangam ah loolu kooku xamul li muy def yàlla nu yàlla musal ci loolu donc ñu ngi koy ñaanal gars yi maa ngi jégul ci kàddu yi gudd na lool mais waa Ngapparu nañu xam ni seen mbokk moo fi toogoon di waxtaan ak yéen Mass Mbengue mii suñu ñaari maam bokkat ndey ak baay waa kër maam Kumba Ndoye ku fi bokk ak maam Kumba Ndoye sa mbokkaatoo kon ñun li ñu yéene suñu bopp dañ leen yéene fii buñ koy séddoo dañuy séddu de parce que parti bee sax dafa fan ñële maa ngi doon wax El Baye defe naa am soo maam man la ko mayoon maa ngi lijjanti këyit yi sax comme dëkk bi moom yàlla xam ne côté bii nii côté bii defe naa soo maam man la ko mayoon waaw xam de fii buñ koy séddu damay séddu si mas naa ko wax gars yi man leen jàkk ji kenn ëppale mu si fii ku yaakaar ni yaa ngi ci ëppale ndax nga sa bopp billaahi fii la ñu dëkk man sama maam fii lañ ko muure maam Abdoulaye Samba ko muur fii ci ëtt bii mu dem Yëmbal
wallahi azim ku yaakaar ni seen noonay wax ak yéen naa ngeen seen bopp nañ ñeen nañuy toogi ci télé di waare pour nit ñi xam la ñu yor ñun noonu la ñuy toog ak suñu bokk di leen waar ci seen maam xasuñu leen xalaatuñu ko sax waxuñu fi dañu firi téere wax li fi nekk ku la ne nag kooku da leen di xas man boo ma xoolee sax xam ne ay xas te man ama jot googu pour lan laa lay xas bàyyi laay boo ko gëmee yokku ko boo ko weddee wàññiw ko man mii sax yokku ma man mii sax dëggalu ma ak yonentaam moom moo dëggal ak yonentaam waaye nag comme dañu ne ay xam-xam la dañu wax ci téere moo tax ñu dugg ci téere yi rek mais loolu yokkul dara ci Seydina kon nag naka ñëpp a xame noonu seeni mbokk rek a toog fii ñun duñu seeni noonu de ndax ku fi génn àddina ci secteur bi dañu bu dee mbelelaan la sax dañu fay seen ndax suñuy mbokk lañ kon nag suñuy mbokk lañ bu ñu